Hello everyone, welcome back to my YouTube channel English Class TV to learn English with Mr. Bab. Ba léegi ñu continuer ci ñeenteelu leçon bi aju ci livre bi nga xam ne mooy anglais débutant bi. Comme niñ leen ko waxee ci jiitu dañu ko lire ci wolof bi tekki ko bu ñu paree dialogue bi nga jël benn côté ma jël benn bu jeexee ñu ëlbatiyaat nga jël bi ma jëloon man ma jël bi nga jëloon nga bàyyi xel bu baax nag jéem a xool yoon boobu ni ñu koy defee. bu ma paree ma liiraat ko beneen yoon leçon bi jeex ok lii nag wala bii moo aju ci a friend comme boo doon wax sa xarit maanaam nga am koo koy présenté wala noo koy laajee ba léegi waxtaan bi wala dialogue bi mu ngi dox ci diggante Liz ak Tim. Who is this mooy kii kan la. Who nag ci anglais boo ci laajee góor gi du feeñ jigéen gi du feeñ dis gi tam ci anglais boo ko waxee góor gi du feeñ jigéen gi du feeñ maanaam who is this kii kan la mën nañoo wax she is Anta noonu la ñu mën a waxee he is Abdul. léegi nag bariyaay gi ak tuutiwaay gi moom feeñ na ndax bu ñu nee is rek benn la maanaam ëppul benn bu doon yu bari who gi dana ñëw waaye dis gi du ñëw niki noonu is gi du ñëw yeneen baat mooy ñëwaat comme ma ne who are these mooy ñii ñan la wala who are those ñële ñan la wala yële yan la bu dee who sax ci nit lañ koy mën a jëfandikoo kon ñële ñan rek la mën a nekk. Who is this mooy kii kan la ci tontu bi lañuy xamee góor la wala jigéen nit nga xamee ne buñ noon she wala he maanaam wala ñu indi tur bi comme who is this man góor gi kan la wala who is this woman jigéen gi kan la nga comprendre foofu ne góor la ñuy wax wala jigéen waaye lu bari loolu sax du ñëw ndax laaj day tegtal ne kii laaj xamul ci li muy wax dara moo tax mu koy laaj. léegi who is this kii kan la ci tontu bi mën nañ fa amee góor wala jigéen ñu xool lan la ko Tim di wax. Oh that is Nick Johnson a friend. foofu Tim boo xoolee Tim na ko oh that's Nick Johnson a friend he can speak 5 languages. fan la góor gi feeñee ci tur bi déedéet ndax am na góor ñoo xam ne tur yu ñu yor ci yeneen i anam maanaam ci yeneen i làkk wala ci yeneen i culture turu jigéen la fay nekk ni ki noonu am na yoo xamante ni turu jigéen ña ci yeneen waxin wala ci yeneen làkk turu góor la fay nekk waaye am na benn rôle boo xam ne wala benn règle boo xam ne ci English grammar moo lay dimbali nga mën a identifier góor la wala jigéen muy subject pronouns yi xoolal fii ba mu ne oh that is Nick maanaam Nick la taxul ñu xam ne góor la wala jigéen la de Nick Johnson mu indi sant bi taxul ñu xam ne góor la wala jigéen la de a friend mu ne ab xarit la taxul ñu xam ne góor la wala jigéen de waaye ba mu ne he la ñu xam ne kon góor la bu doon she ñu xam ne jigéen la bu doon it ñu xam ne loolu kon nekkul nit beneen mbir la gis nga he can speak 5 languages mën na làkk juróomi làng nga bàyyi xel bu baax comme li ma la wax nga bàyyi ci xel ci oh that is Nick Johnson a friend foofu mënuñ fa xamee góor la wala jigéen la waaye ci he la ñu mën a xamee ne góor la bu doon she ñu mën a xam ne jigéen la maa ngi si jaara oh that is Nick Johnson a friend he can speak 5 languages. oh Nick Johnson la moom de kenn la sama xarit yi wala ab xarit la moom de mën na làkk sax juróomi langue he can speak 5 languages mën na làkk juróomi langue. really dëgg la mën na lool. and he can play 60 musical instruments. he can play 60 musical instruments maanaam mën na jouer juróom benn musical instrument yoo xamante ni musical lañu maanaam comme mën na play the piano the guitar the drums dégg the violin bu la neexee the plafond yépp bu la neexee nga indi benn par benn ba mat 60 nga ne mën na ko play. am na yeneen nag yoo xam ne dañ si jëfandikoo play waaye du nekk instrument musical lu demee ni play football play basketball wala play tennis.
Okay, and he can play 6 musical instruments. mën na play juróom benn musical instrument yu wuute nag. No way, is he a musician? ak nu mu mën a demee sax ndax musicien la. No, he is an artist. déedéet moom artiste la day peinture day defar art day defar yenn comme créer yenn yoo xamante ni ay image lay nekk. waaw, is he married? ndax am na jabar bu dee ni ci góor la ñuy laajte ndax xii lañu amoon ci he can speak ñu xam ne góor la bu dee ni jigéen la buñ ni is she married mooy ndax am na jëkkër. no, he's divorced. déedéet moom dafa tas nekkul ci maanaam amul jabar amoon na ko waaye dañoo taxali ko. you are very interested in Nick yow moom Nick yi teel na la de. yes I am. waaw teel moom. he's very good looking. moom daa mel ni ku baax la de wala ku rafet la. well I can introduce you if you like. waaw mën naa la ko présenter boo bëggee. you bet when. you bet when. dangay wax rek keñ nga ma ko mën a présenter. loolu mooy bu ñu ko liiree tekki ko ci wolof nga bàyyi xel baax lu ñu la wax ci li am ci diggante who ak this. bu dee ni who duñ ci xamee yu bari la ci this gi wala is gi lañuy xamee yu bari la. bu dee ci who duñ ci xamee góor la wala jigéen la niki noonu this ak is duñ ci xamee góor la ak jigéen la waaye bu ñu doxee di wax ba daj benn subject personal pronoun bu boobaa man dañoo xam góor la. bu ñu dajee ak he ñoo xam ne góor la comme ni ki nga gisee ci oh that is Nick Johnson a friend he can speak 5 languages. ok léegi ñu jël dialogue gi nga jël rôle ma jël rôle man may jiitu may jël Liz nga jël bi nga xam ne mooy team. who is this? really? no way, is he musician? wow, is he married? yes I am, he's very good looking. you bet when? good. léegi jël rôle bi nga xam ne moom la Liz jël man mu jël bi nga xam ne moom la Tim jël. oh that's Nick Johnson a friend he can speak 5 languages. and he can play 60 musical instruments. no, he's an artist. no, he's divorced. you are very interested in Nick. well I can introduce you if you like. ok maa ngi koy liiraat bi nga xam ne moo mujj. a friend. who is this? oh that is Nick Johnson a friend he can speak 5 languages. really? and he can play 60 musical instruments. no way, is he a musician? no, he's an artist. wow, is he married? no, he's divorced. you're very interested in Nick. yes I am, he's very good looking. well I can introduce you if you like. you bet when?
loolu mooy leçon ñeenteel bi ci livre bi di anglais débutant bi ngeen àndoon ci ak Miss Saba ci seen YouTube bi di English Class TV. Thank you. Bye.